Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi tàmmu Alfayda la 90 international juróom-ñeenti waxtu jot ca Porokhane Taïba ak li ko wër jot itam sënkem fii ci studio Alima Marlo ñu dikk ak yéen ci xibaaru suba gi ci kalamay ko ci atal bu ngeen taxit la tuuti rek ñu jukki leen li ci gën a fës bokk na ci tey ñaar fukki fan ak juróom ci weer wi ñu ne yemoo ko màggalu ko soxna Maam Jaara Bousso Mbacké fële ca Porokhane soxna Maam Jaara turam dëgg nan la fan la gane àddina yi la laaj nag soxna Ndeye Fatou Cissé moo ñu koy tontu la te geneen wàll ga beneen dëkk bu sell ba di Taïba Niassène foofee ñoo ngi ci wàccaayu ko gane sik àddina Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye ñu amaloon ci ay ndajek CLD CDD CRD waaye taxul ONAS soppiw doxalin benn yoon ba tey ji cëralul ay diggéem daa ngeen ci dégg Cheikh Tidiane Diagne ci jamono ji nga xam ne rek suñu mbokku kercen yi seen ay ndaw ñoo ngay waaj a daje fële ca Ndar Géej seen nag lim toll ci fanweeri junney ndaw ngir màggal li nga xam ne rek mooy bëccëg ba ñu leen jagleel ci àddina wërngal këpp ak JMJ bi daanu ci ñaax ndaw ñi ci wàllu ko jàmm réew meeg baax saa wala baax sàq daa ngeen leen dégg ci biir xibaar yi te bitim réew roppalaan wi Aline Badara Diop moom moo ko yore tàggat yaram daan ci ànd ak Serigne Moussa Kane li yéen kaay yi xëy tey ji daan ci ànd ak El Hadji Sidina Omar Cissé li lépp yembe mbokk yi xibaar daal di buur ñu ñaanalante wala tàllul ñu dikk ak yéen ci atel gëf fatigué gannaaw bàkk bi lay doon. Le journal Ndeye Khady Sadio. dal leen ak jàmm mbokk yi ci bile jotaay xibaar Codou Seck madame Keneme moom laa janool ci wàllu ko machine bi nga dégg-dégg bi mën di leer nañ leen ko waxee noonu la ñu koy dooree muy màggalu ko Porokhane ñu jagleel ko soxna Maam Jaara Bousso di waajuru Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké mi nga xam ne moom moo taxawal li nga xam ne rek moom mooy tarixa Mouridiya tey ji nag la màggal gi aju nag ci moom soxna Maam Jaara moomee tax rek ay junney taalibe di wutali a dëkk boo sell ba ngir màggal ko moom soxna soosé nga xam ne roy waay la ci bépp jigéen waaye nag turam dëgg lan la soxna Ndeye Fatou Cissé. bis bu nekk rek bu wéyee fàttali ko rek la fàttali ko nag day rafet mbaa mu ñaaw. njara bismillahi ma jooy moom jigéen ñi ci dunya jaaratulaay. soxna Jaara Bousso turam dëgg mooy Mariama Bousso mi ngi gane si àdduna ci atum 1833 ca dëkk bu ñuy wax Goloré ca Fuuta waajuram wu góor nekkoon ku ragal yàlla te mooy Serigne Mouhamadou Bousso waajuram wu jigéen di soxna Asta Walo Mbàkke nekkoon borom xam-xam bu mag di ku mokkaloon alxuraan te daan ko jàngale ak yeneeni téere xam-xam ci noonu sax la soxna Jaara Bousso bokkee ci ñu waajuram wu jigéen di soxna Asta Walo Mbàkke jàngale alxuraan ba mu mokkal tariko ba mu jeex bind kaamil te boobee sax ay atam weesoo gul fukki at ak ñeent soxna Jaara Bousso ay bindkat béral ne mi ngi yaroo ci keppaaru waajuram wu jigéen di soxna Asta Walo Mbàkke mi nga xam ne nag jàngal na ko kon ba mu ne ar yar ko ba mu ne nar yee ko ba mu ne jar def ci moom nag mboolem jikko yi nekkoon ci moom. Maam Jaara muñ kat nga doo mer sawarte lefop njaxlaf nga maanu nga yaa mat jaaratulaay yaa sàmm yaa jaamu yàlla ak Mustafa ci lu wér ba yàlla séeréel ko réew mi jaaratulaay. soxna Jaaratulaa doonoon na ku taxaw temm ci warteefu diineem ci digganteem ak boroomam waaye tamit digganteem ak sëriñam bi nga xam ne moom la ko yàlla boole loon muy borom këram di Maam Momar Anta Sali Mbàkke doonoon na moom soxna Jaara Bousso ku daan yar ay doomam ci mbañum rus ak diine akub làpp daan na bari itam lum leen daan nettali jëfu ñu baax ña Sëriñ Tuubaa sax nee ñu daan na déglu nettali yooye te di leen doon jéem a jëfee kéem la mu ca attan te boobee sax ñu ne ay atam soreegul soxna Jaaratulaa Maam Jaara Bousso. Jaara budul ko nag raw datu Maam Jaara bu ko raxee ba nuur ya daa xare duñ dem jannatulaay. mi ngi génn àdduna atum 1866 ca Porokhane ñu denc ko foofee ay atam tolloon ci fanweeri at ak ñett néewoon lool waaye jëf ya rëy lool. Jaara umu xadimir rasuul lay jabe Maam Jaara Bousso nu semmal jaaratulaay. cant ak ngërëm ñeel na la soxna Ndeye Fatou Cissé dañuy des ak sa micro seeti taalibe yi nga xam ne jamono ji dañu dem rek ziar bërëb yu bari foofee ca Porokhane Serigne Massamba Diop di kenn ca ñay sàmm yooyu li bërëb ñu teewlu ko ak soxna Ndeye Fatou Cissé.
ñëwee juuma jëmmalul boppam soxna jaara moo jaara. mag ñi wàcc nañu yii nii mag ñi moom la ñuy gis nii ci dëkk bi seen pësteef ni ñu ànde woon ni ñu doon jëfe si lislaam ni ñu doon sàmme bokk loolu rek moo fi waral lii lépp tey nun nag buñ fekkente ne bëgg nañ suñu njëriñ danoo war a dox rek ci tànk yooyu lépp loo xam ne dañuy indi gàllankoor ca Saalum waa Njàmbur wala waa Jolof wala waa Cap-Vert nañ xam ne loolu seen problème la ñoom itam ndax bokk genn la xalaat yi benn la maam yi benn la kon léegi yéen yeeg pësteef yeeg yaakaar yeeg cofeel yi dafa war a nekk benn xam nga dara ëpp fi solo teen bi maam kër maam jaara gi daaray maam jaara ji nga xool nga xam ne tey jii la taxoon ñu samp ko mooy suñu sa Basiru dafa waxoon ne képp koo xam ne kii bu maam jaara doon dund cofeel gi nga am ci moom ak yaakaar gi da nga yëkkati sa doom dénk ko ngir mu yaral la ko te bu la ko dee yaral tam lam nekkoon rek ca la koy yar loolu moo waral ñu sos daaray maam jaara ji xale yi nekk fa di jàng alxuraan di jàng xam-xam ak di jàng métier lépp nga fa kër maam jaara gi nga xam ne itam wax naa la ko léegi mu sàmm bokk rawale lislaam loolu rek a tax ñu def ko fi képp ku fi ñëw rek sa néeg a ngi fi sa lépp a ngi fi ba ba sa siyaare di mat nga dellu ci njabootu waa ahlu Mbàkke waa ahlu lislaam yëpp waaw loolu rek a tax léegi ñu ngi ci ay kër yoo xam ne yi nguur bu fi mën a nekk rek say dalwaay ak sa lépp a ngi fi loolu lépp it moom mi ngi ci dëkk bi te yàlla ak wéttali maam jaara rek moo tax loolu lépp nekk fi waaw kon nag ñi ko fi wéttali ak ñi nga xam ne ñoo nu fi fekk si nga xam ne maam ji jend la te mooy maam jaara sant rek sant seen taxawaay rafetlu ko xam ne rek maanaam li ngeen di liggéeyal mooy li ma doon wax léegi rek lu baaxal lépp rek lu baaxal diini ji lu baaxal bokk gi lu baaxal nekkin wi lu baaxal askan wi loolu rek ci ngeen di yëngatu kon nag loolu itam nit ñëpp ngeen koy defal ku nekk ci biir réew mi ak koo xam ne fii gan la ci biir réew mi kon nag bu yooyu taxawaay yàlla na yàgg ndax ñëpp ngeen koy defal yàlla na leen ci yàlla defal ndam rajo bi ngeen di liggéeyal sunu borom def ci barke te jëmee ko kanam ak soxna Jaar Anando wax amin Serigne Massamba Diop soxna Assou Gueye jiite soxna yi ci daayira soppay Maam Jaara Bousso bu marché central moom nag ñaax na jigéen ñi rek ngir ñu roy ci borom bis bi fonk seeni borom kër waaye itam col ko gi jëm ca Porokhane yiw rek te ànd ak yar soxna Assou Gueye ma ngay tontu ay laaju Cheikh Tidiane Diagne. ñuy sàmm benn jigéen bu ci bokk na nga fonk sa jëkkër na nga dégg ndigal na nga ko toppatoo parce que sëy li ci laxasu dafa bari kenn du ko foye dina metti d'abord waaye toog ba mag say doom yor la neex na loo wax ñu def waaw man daa maa ngi ñaax sama mag ñi ma fi mag ak xale ndaw yi ak ñoo xam ne ñoo maase du fonk sëy daal kenn du ko foye parce que maam jaara li mu am rek mu ñël bërëm këram moo ko may waaw kon ñu góorgóorlu ci sëy yi te ko daali jot ñu muuru am yar am teggin bu ñuy jox nit ñi nañ yaru nañ dal nañ sukk waaw ndax façon mbàkke bu ne day jaar ci ñun da nga gis mbàkke bu taxaw ñu ne kii sëñ Abdou Khadir la ñu ne kii doomu sëñ Fallou la ñu ne kii doomu sëñ Abdou Khadir Jeylaali la ak di nuyu nag suñu sëriñ suñu wasila muy sëñ Babacar Mbàkke bu Kabaro seetaanuñu benn yoon. mais col gi léegi col gi ci jigéen ñi surtout gune yi doy na waar. ñun col gi moom wax dëgg yàlla xale yi bu ma sañoon ñu soppi parce que jigéen dafa war a muuri cëram bu njëkk ak léegi du benn ndax xale yi moom yaa ma gën a xam ne ñuy soloo waaye wax dëgg yàlla daal fii moom ñu nekk moom ku sollu du noonu da ngay génn bañ na ko da nga otasu ñi mag ku ne juróom-ñaari mètre ñuy juróom solu kolu dañ na ko looloo war a otas yi pour ngay xott lu jot yiw yar jox nit ñi ci yar ak teggin fonk sa jëkkër aussi jëkkër ji daal bëgg nañ ñu di ko fonk parce que toog ba ndamu daal sëy après la du avant waaw balaa neex rek dafa métti bu méttiwul du baax jëkkër mënu laa teral doom teral la mën da am fenn moom da ngay muñal jëkkër ji rek muy nekk ngay muñ doom màgg teral la doom bu lay jox du doyal lu mu la jox xeeb jëkkër nag sax da lay jéppi waaj bu bare da lay jéppi kon nañ muñal suñu jëkkër yi xaar suñu doom yi jeeg day xaar xabaaru faydu bi xibaaru faydu bi lépp aju ci màggaluk ganesik àddina Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye donte amaloon nañ ci ay ndaje yu ci mel ni rek CLD bu ci gën a mag rek moom mooy CRD jëm rek ci waajtaay li waaye taxul rek service yu bëri jël seeni ay engagement bokk na ci rek ñi di waa ONAS ñi nga xam ne ñoom ñoo yore mbiru fosse yi mu mel ni kon seen mënin la Cheikh Tidiane Diagne. mën nañoo wax ne ab mëninam la ndax gàmmu tey ba gu jot ñu daal di leen di joxoñ baaraamu tuuma ñoom service bi nga xamante ne moom moo di ONAS commission bi nga xamante ne moom la ñu dénk fànn bi ñu mel ngir waajal ganisib àdduna Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass daal di mer ba fotu jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo sàlla woon lépp lu jëm ci vide fosse yi nga xamante ne ñoo nekk ca Taïba Niassène
loolee nag waxoon nañu ko ci CRD bi waaye dafa mel ni service bi ñu ko dénk defu ci dara lu ajum ngooñ Serigne Aliou Cissé Niang mooy président départemental kuréel gi takkee taalibe Baye Ngessi ci Kaolack. assainissement ci li ñu gën a jaaxal tëb li ñu perturbé at yi yëpp secteur boobu ci la bokk vidange yi ak yooyu dëkk bi amagut assainissement boobu mën a évacuer donc vide yóbbu la ñuy def donc heure bii nii fosse yaa ngi wal te ñun def nañ benn demande pour ONAS jox ñu ay camion vidange yu vidé loolu mais vraiment liñ tontoogum comité bi daf ne amagut satisfaction parce que su laajee juróom benn lañ wax ne moo mën a am heure bi la waroon tàmbali li tax ma ne la ci li ñu jaaxal la bokk tàmbaleegut ba pare li ñu wax ne mooy ñëw pour vidange par rapport ak li ñu laaj mën naa am dañ ko diviser en 4. Serigne Aliou Cissé Niang président départemental bu Jamiyatu Ansaaru Diin di leen bàyyiloo xel tamit ci jafe-jafe bi nga xamante ne askan wi ñu ngi ko doon dund niki daaw muy ñàkkum ndox mu tar ca Taïba Niassène ren bu mu amaat. problème mu ndox dafa yomb posé Taïba Niassène ndax su courant bi manqué rek rupture ndox day am te dëkk bi dafa màgg fi mu nekk ay dëkk aju ci moom su gàmmu ñaar a koy defaral su amee ndox nit ñi mën a dund lekk naan mu am courant nit ñi mën a toog dégg li ñuy wax gàmmu gi woy naa yàqu. gàmmu Taïba Niassène 2024 ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi ñu nekk la ñu koy amal fi mu ne nag daamaari sax tàmbali nañoo riir wutali dëkk bu sell ba di Taïba Niassène mu yemook ñuy màggal poroxaan gi loolee tax na président bu Ansaaru Diin di ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di chauffeur si ñu daw ndànk ndax ñu mën a dal ndànk te it ñaan nañ état bi pour ñu yàkkali tëri bi yootal yoon wi daal fekk yokkuñ ko yaatal ko def ko yoon problème yi jeexagul yàlla ñuy sàmm musal ñu rek. Serigne Aliou Cissé Niass président départemental bu Ansaaru Diin di woo chef de service bu ONAS ak kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo leen yilif ci nguur gi ne leen ñu gëstuwaat bu baax a baax te xool seenu pa doxalin ndax gàmmu gi li ki des sa bëreetul waaye ba jamono ji tembe gis nañu ne daal jafe-jafe bi nu mel mu ngi am ca Taïba Niassène di ay foos yu ball ak bënn riir wutali mbedd yi. jaajëf Cheikh Tidiane Diagne Serigne Aliou Cissé Niang mi nga xam ne nag moom moo yore comité d'organisation ba nee na nag seen ay banqaas di ay commission ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan li ñuy sàkku nag ci talibé yi muy fuglu ak yëbu jëm rek ci màggalu Mame Baye boobee lu jëm nag ci tant bi nekk Medina Baye moo nekk foofee ca Taïba fan la liggéey bi tollu Serigne Aliou Cissé Niang. léegi nag fi liggéey bi toll ñun ñëpp dañ koy gisandoor tant bii nga xam ne moo nekkoon Medina Baye sëriñ bi joxe woon ndigal ne mooy seexandoori Medina lépp lu fa ne mën naa nekk fii lépp lu ne fii mënoon naa nekk Medina Baye joxe woon ndigal ne nañ indi tant bi boo ngeen xoolee sama gannaaw nii da ngeen gis tant bi ak décoration bu rafet bi fa nekk danañ xam ne su fekkee ne gàmm la moom tant lay doon kon bu dee li aju ci gàmm moom tant bi moom mu ngi nii pare na décoration bu ngeen pare ngeen xool ci sama gannaaw nii da ngeen ko gis ak image li ci des mooy organisation comité d'organisation bi ak ay commission bu ne am luñ ko dénkoon ñoom ñëpp def nañ ay ittee ak ay góorgóorlu ba nga xam ne ku ci nekk defoon nga plan d'action boo nga xam ne moom nga war a def pour gàmm gi mel ni sëriñ bi di xaar ni mbugg ci ñun plan d'action yooyu nag ñu ngi ci kawam liñ ci tolloogum lu ci bëri jéggi nañ ko liñ ci tolloogum wala lu ci ëpp jéggi nañ ko am na yu des nag am na tamit ay yenn yoo xam ne jox nañu ay xalaati jaaxle parce que temps biñ desee dafa gàtt par rapport ak yenn yi lu mel ni tali yu mel ni nangam te amagul luñ ci gis loolu daal bokk na ci jaaxal waaye suñ jàqaree am na ci yenn point yi rek mais ci organisation ak ci gàmmu gi moom bëriwut ndax vraiment bés bi bési bàyyi la te mosta yàqu taalibe yi ñu góorgóorlu ñu am taxawaay gannaaw xalifa bi moo mën a déplacé wu ñëw Taïba tey te gàmmu gi ñëwagul nañ xam ne gàmmu gi moom taalibe du ci am ngànt kenn ku nekk na mobilisé wu famille am njabootam boppam xolam ak xelam ñëw Taïba te ñëw ak teg yin joo xam ne danañ fi tëbboo danañ fi jëriñoo nañ ñëw à masse te nañ ñëw à temps te nañ teewlu te nañ teey loolu daal laa leen digal ak fuglu ko ak lépp lu mu laaj sëriñ taalibe suy dem ci moom dafay yebu maa ngi soññ sama bopp soññ taalibe yi ñaam góorgóorlu ñaam taxawaay ñu yebu jëm ci Baay. la mu ca yokk rek moom Serigne Aliou Cissé Niang mooy ni rek tawat ya nag ñu ngi ci loxol gornoor ba tax rek ba léegi ñu ngi wéy di am yaakaar ne fii léegi samedi lu ci ëpp rek dina yemb bokk na ci rek assainissement ak tali bi loolee nag ñu ngi koy jëmale rek ci premier ministre di Amadou Abba ci yar nag ak teggin ni ko xalifa ba santaane li leen jaaxal nag bokk na ci mbiru garab yi di médicament yi nga xam ne ma ngay wéy di gën a wàññeeku Serigne Aliou Cissé Niang ak Cheikh Tidiane Diagne. médicaments yi am nañ ci nouvelle que ne yokku nañ ci dara médicaments yi dafa demoon ba àgg ci 4 millions et quelque mujj gi muy wàcc chaque année mu wàcc ba dem 2 millions loolu bokk na ci li ñu jaaxaloon mais biñ ko waxee kilifa yi administration bi ku mel ni gouverneur vraiment bi mu ci intervenir yéegal ko ci kaw kilifa yi gis nañ ne lu yokkut warta wàññeeku te loolu dafa mel ni li ñu waxee dafa wàññeeku ba
ba dégg nañ ñun jotaguñ ci officiellement mais dégg nañ ci kilifa yi ñu seq ak mbir mi ne yokku na dara àggul nag ca niveau ba mu nekkoon waaye yokku na dara yoon wi gis ngeen tali bi fi la sëriñ bi jaar ñun sax jaaxal nañu moo tax bokk na ci tawat yi cahier de sollicitation bi ñu defoon tawat yooyu yëpp mu ngi ci woon te joxoon nañ ko gouverneur ak service yëpp yaakaar naa ne transmettre nañ ko mu dem ci seen kilifa surtout gouvernement Sénégal kon gëm naa ne satisfaction bu ci war a am fii ak gàmmu gi danañ ko def waaye gëm naa ne aussi bu gàmmu gi jeexee danañ continuer liggéey bi pour satisfaire besoin boobu nga xam ne Taïba Niassène ak population bi ñoo ko soxla mais ak xalifa xaadimul umati Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass assainissement yoon wi mooy loolu laa ci wax dafa xat dafa ndaw te sakku nañ ñu defar ko te loolu moom premier ministre mooy ndey mbili gi danañ ko wax mu dégg président de la république lañ koy wax ñun ay sénégalais lañ ci réew mi lañ bokk ci dëkk bi lañ bokk te dëgg-dëgg gëm nañ ne ci sénégalais yi am teggin am respect gëm seen réew ak seen ñooñu réew ñun ci lañ bokk moo tax ñu ngi wax loolu ak teggin ak yar comme Cheikh Mahi moom dafa ne woon dafa bëgg taalibe yi ñu am discipline boobu muy wax ci rangée boobu la ñuy taxaw ba fi mu ne am na sax ay droit yu ñu am yoo xam ne xamuñ nuñ koy ñaxtoo ndax réew mi léegi ñaxtu daf fee xew moo tax discipline boobu mu ñu woo tax na sax pour revendiquer ay droit sax léeg-léeg ñu hésiter pour def ko waaye daal borom réew mi xel la am ñun sëriñ yi xel lañ am te dëkk bii dëkk Baye Niass la te mu ngi màgg ci façon boo xam ne lépp luñ fi yokkul rek waratuñ koo wàññi ndax dëkk baa ngi yokk. Mohamed Habib Niass di maire dëkk ba rek ne OFOR ak ASIFOR itam ñoo ngi def seen kéemtalaay kattan OFOR nag moom diggé woon na lu toll ko juróom benn citerne waaye nag ko gën a def liggéey bu mucc ayib moom mooy waa Sénélec ndax def nañ ci rek lu toll ko ñeenti téeméeri million ak juróom-ñeent ci ay koppar Mohamed Habib Niass ba léegi ak Cheikh Tidiane Diagne. gàmmu gi nga xam ne mooy màggal juddu Maolana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye mu nekk événement bu rëy nga xam ne bii nag niñ ko daan defee at mu jot pour ñu waajal ko def nañ fii CLD ak sous-préfet bu ñu paree def CDD ak préfet dem ci gouverneur def fa CRD léegi nag ci kaw loolu instruction joxoon nañ ko service yëpp pour que ñu dugg ci liggéey bi fii ñu toll nag defaguñu yoon sax parce que jàppoon nañ ne war na am benn mission d'évaluation à mi-chemin mais tey ci tey mën naa la defal donc évaluation boobu li ñu mën a jàpp comme daal mooy Sénélec def na fi liggéey bu mucc ay bu rëy ci yokku pratiquement extension parce que dëkk bi dafay màgg dëkk bi comme niñ da wax rek rob boo ko solal ren bu déwénee mu xat ko mais ci wàllu aussi Sénélec dëgg yàlla mi ngi uy ci wàllu wu def na fi extension def fi investissement yu am solo pratiquement ñeenti téeméeri millions ak juróom-ñeent def nañ ko ci dëkk bi ret nga xam ne véritablement yaatu nañ reprendre poteau yi bant yëpp dindi nañ leen def leen poteau weñ haute tension bi traversé donc ñu génnee ko donc jaarale ko ci suuf loolu yëpp ab liggéey la waaye surtout dafa am forage bu bees ba nga xam ne bi waa ASIFOR dañ ko tabax pour wàññi jafe-jafe ndox bi parce que forage yi jógee Taïba day nampal mat ay juróom-ñaari dëkk yoo xam ne yow la ëpp na ko sax ba ci commune Porokhane ak commune Paoskoto ñoom ñu ne il faut que ñu renforcer forage bi ñu ko gasee nag problème bi moo doon courant bu koy alimenté waaye loolu aussi liggéey Sénélec jàpp nañ ci def nañ fa 15 millions pour mën a brancher forage boobu ci courant bi ba tax na yaakaar nañ ni wàllu ndox ak courant lii leeral dëkk bi yooyu moom bu fekkee juróom benn citerne yi nga xam ne yi OFOR moom la retenir na dana ko indi ci wàllu ndox yaakaar nañ ne duñ am jafe-jafe wàllu donc éclairage aussi du am jafe-jafe kanaa rek ñu éviter ñu ay délestage maanaam coupure yu sew-sewaan yi ci yooyu yëpp waxoon nañ ne nañ def ba dëkk bi du am délestage une semaine avant une semaine après. dañuy des ak monsieur le maire ba léegi di Mohamed Habib Niass moom nag nee na dëkk ba nag ña fa yeewoo seen ak lim ma ngay gën di yokku ñaar fukki dëkk ak ñaar ñoom ñoo wër commune Taïba Niassène tax rek nag gan ña ngay sàkku rek ca ña fa yeewoo ngir rek ñu dalal leen yaatal leen gannaaw bi nga xamee ne rek SONAGED ak UCG ña ngay taxaw bu baax a baax ci wàllu set geeg seetal gi ma ngay wéy di tontooy laaju Cheikh Tidiane Diagne. SONAGED UCG ñu ngi fiy liggéey di nettoyer dëkk bi loolu aussi ñu ngi ciy sant yàlla beneen bi mooy ONAS ñoom ñi nga xam ne ñoo yore vidange fosse yi ñëw nañ léegi mardi lañ ñu waxoon ne ñu egsi nañ léegi war nañ fi nekk nag ba vendredi pour donc manque fosse yëpp foofu aussi yaakaar tàbbi na yaakaar nañ liggéey bi dana jaar yoon neen bi ci des mooy affaire yoon yi wala à jour boobu rek moo ci desoon ñoom itam ñëw nañ ba dem ñu ñëwee wax dëgg yàlla def nañ fi ay fan yi fan donc pour sakk mbedd yi nga xam ne ci naaw bi day yàqu foofu nag wax dëgg yàlla tawat bi moom mi ngi fi ba des parce que suñu
tax mooy nañ ñu goudronnel voie de contournement bi wër dëkk bi nga xam ne mooy yombal dem beeg dikk bi donc gan yi donc loolu nag ñoom li ñu wax mooy toujours danañ ko programme waaye en tout cas liggéey yu sew yi ñu waroon def moom def nañ ko mooy rambale suuf yoon yi xam ne am na ay pax ak yooyu yëpp defar nañ ko defar nañ aussi parking bi nga xam ne fi la oto yi war a gaare donc loolu aussi wax dëgg yàlla sant nañ ci gërëm li des nag mooy comme ni ñu ko waxee rek donc tawat boobu moom mi ngi fi tant que fajut bon at mu jot danañ ko posé ren nag wax nañ ne danañ ko gën a étudier pour boole ko ci seen projet yi. tey ba ngeen seen ñaata village la ak ci wàllu dalal gan yi looy wax population. xam nga tey ba commune bi ñaar fukki dëkk la ak ñaar 22 villages ñu toll ci 35 000 habitants léegi tey sax mu mat 36 000 recensement bu mujj bi 36 000 habitants la génne tey bi ci boppam nga xam mooy dëkk bi ci boppam moom 12 000 habitants dafay màgg si at mu jot muy gën di yaatu extension bés bi dafa màgg bés bi nag faut que ñu mu toll ak borom loolu nag moo tax ñi ci jël ay matuwaay pour dëkk bi ci anam yëpp sérif yi jàpp ci pour que lépp mën a li ci des nag bu boobaa gan yi ñooy ñëw gan yi nag mbiram population ñi ko dëkkee la ñoo leen di dalal war leen a yaatal ñu leen yaatalee vraiment ñu ñëw ci jàmm def seen i ziare ñaan yëpp lu fi waaye ñaan yàlla nangu ko nga dellu ci jàmm. maire bu Taïba Niassène di Mohamed Habib Niass commission ba ñu dénk wàllug ndox mi nag la ñu xamle mooy ndox mën naa bañ a ñàkk ca dëkk ba ndax forage ba tàmbali naa dox yokk ci rek citerne yi nga xam ne rek ñu ngi koy xaarandi Habib Niass moom moo ko jiite ñu teewlu ko moom itam ak Cheikh Tidiane Diagne. en tant que commission hydraulique léegi pour bëgg ndox mi yéwén ci gàmmu gi parce que boobu la ñu bëggoon toppatoo courant bi ñu andil ñu ko balaa gàmmu gi su ko defee troisième forage bi nga xam ne ñun ñoo ko gasal suñu bopp ci suñu fond propre léegi ñu mën koo connecté ci courant bi ba nga xam ne ndox du manqué ci gàmmu gi incha allah rabi. forage bi fu mu toll. forage bi moom pare na fi mu nii moom départ na mi ngi fonctionné samedi bii passé bi ñu Pape Demba Bitèye directeur de la Sénélec dimbalee ci haute tension bi nga xam ne mooy tax forage bi courant bi attan ko bi mu ñëwee seet si ko jour boobu ci lañ connecté courant bi ci forage bi ba taal ko ci kanamam mu fonctionné ñëpp kontaan tàccu macha allah te forage boobu débit bi dem na ci 50 ba 60 mètres cubes à l'heure xam nga kon kooku bu tàkkee mun na saafara lu bëri ci wàllu ñàkkam ndox ci gàmmu gi te itam commandé nañ aussi ay citerne keroog bi ñu demee CRD fële ci gouverneur nee nañ ñu danañ ñu indil ay citerne léegi nag citerne yooyu bu ñëwee dañ koy pointé ci dëkk bi su kenn réclamé ndox rek ñoom ñu dem jox leen ndox waaye xam naa ñàkkam ndox mi nga xam ne mi ngi doon am ci at yi passé moom dina uute ak ren ndax forage bii nga xam ne moom débit bi comme ni ma la ko waxee 50 ba 60 mètres cube à l'heure la te mi ngi fonctionné ragal naa ne ñàkkam ndox mën naa ñàkkam ci gàmmu incha allah. Habib Niass ne ñoo ngi sàkku rek ci ki nga xam ne rek doomi gox bi la di Serigne Mbaye Thiam doon itam ka ñu dénk wàllu ndox ma ngir mu xaatim rek këyit gi nga xam ne moo tere liggéeyu ko forage ba door forage boobee nga xam ne état moo ko mayoon rek waa Taïba seen waay nag ñoom ñoo ko war a liggéey ñu ngay xaar rek ngir mu xaatim ko su ko defee rek Taïba Niassène mën a tàggoo ko jafe-jafe yi ndox ma ngay wéy di tontu ay laaju Cheikh Tidiane Diagne. waa seet gi moom ki koy yore. non ci forage bi quoi bi ngeen koy liggéey. d'accord ci waa ci forage bi. waaw sóoraale nañ ko parce que waxtaan nañoo directeur hydraulique bu Kaolack ba nga xam ne indi nañu fi ay équipe yoo xam ne loolu kese moo leen fi tax ñu entretenir forage yi ci wàllu cet geeg ci wàllu bu mu paan ak teg fi matériel yoo xam ne bu paan amee ñu mën koo sauver sur le champ yooyu moom préparé nañ ko ba pare côté boobu mu yemoon na macha allah. ñaata forage la fi fekkoon buñ ko booleeg bi ngeen mujj defar muy ñaata. ñaari forage ñoo fi nekkoon bu mag bi nga xam ne Senghor moo ko mayoon Baye Niass radiyallahu anhu boobu moom yàgg na ak beneen bi nga xam ne moo nekk fële ci yoonu Kër Bawi boobu sax ñaar la waroon a doon parce que état bi dafa mayoon Kër Madiabel ñaari forage may Porokhane ñaari forage may Taïba ñaari forage ñoom ñu gasal leen seen forage yi pare na Taïba nag benn bi moom moo pare benn bi dafa amoon contentieux maanaam ay jafe-jafe diggante entrepreneur bi ak xawma état bi xawma waaw su ko defee léegi nag boobu aussi réunion bu ma dem dinaa ko réclamer pour ñu andil ñu ko parce que bi ñu demee ci directeur hydraulique oo na directeur OFOR ci suñ kanam ba mu wan ko ne ko forage boobu pare na chinois yi ñoo ko gagné ñoom ñoo ko war a gas léegi nag li ci def mooy signature kese te signature boobu ministre bi moo ko war a def heure bu ne maa ngi lancé appel pour mu defal ñu loolu ministre Serigne Mbaye Thiam en tant que doomu gox bi ak doomu pays bi buñ la takkalee ndombo tànk war ngaa gëstu pays bi def ci lu bari.
dañuy bàyyeegum rek lu jëm ci waajtaay leeg ndox meeg courant baak lépp lu ci aju ñu waxtaanee ak li nga xam ne moom moo waral bis bi di gane si ka àddina Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye foofee ca Taïba Niassène lu ñu waajal la bu ñu sukkandikoo ci oustaz Pape Makhtar Diouf ak soxna Ngoné Ndiaye Reine. te damay wax toujours ne Adja Ngoné Baye Niass moo defal yàlla li taxoon yàlla bind mbindeef fi soo ko waxee nag ku dof dafa naan ana yonent bi ana gaa yi ana naa nga mën a taxawal mos ngaa gis benn yonent bu ñëw ne leen kaay leen ma yóbbu leen seen borom kaay leen ma obmal leen yóbbu leen ci yàlla yonent yëpp baax nañ lool te yonent bi li Baye am ci yu baaxaay yonent bi la ko amee waaye nag yàllaa ko jagleel moom mu ñëw ne wala ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil bari rahimi ilaahina man li ma namm ci xeet bi mooy obmal leen ne leen kaay leen yéen a ngi seen borom a ngi du dëgg xam nag ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu Baye man ci moom la ko mënee waaye ba yonent bi ñëwee bees comme l'islam daf doon commencé bees boobu nit ñi seen niveau eggagutoon ci mën a egg ci kaay leen ma yóbbu leen ci yàlla dëgg la wala dëgg waaye nag Cheikh Ibrahim ba yàlla nekkee ci kën sumba nekk benn ndàmbu nekk benn trésor boo xam ne kenn xamu ko lam ca teg mooy damaa nekkoon benn trésor kenn xam ma bëgg ñu xam ma foofu laa bëgg ñu taxaw loolu fi ngay xamee ñëw ak Cheikh Ibrahim njëriñ gi mu am parce que yàlla li taxoon mu bind mbindeef fi mooy ñu xam ko Cheikh Ibrahim ñëw ne kaay leen ku bëgg a xam yàlla ñëwal ma xamal la yàlla kon jàppal ne li taxoon yàlla toj kën sumba ba mu ne rajax dégg nga de ba amal mbindeef fi mooy jàmm bi xam yàlla parce que xam yàlla bi li muy jëriñ mooy soo ko xamee mën koo jaamu soo ko xamul da ngay làmbatu kon Cheikh Ibrahim moo indi mi nga xam ne moo gënee àddina ca Taïba Niassène moom mooy ki nga xam ne moo jël nit ñi yóbbu leen ci mën a jaamu yàlla pire ñu mën a jaamu yàlla fekk duñ làmbatu di wax sama mbokk yëpp képp kuy dem Taïba bul fàtte balaa ngaa génn ci néeg nga yéene li nga soxla yëpp lépp loo bëgg te bul dem Taïba mukk lu may Cheikh Ibrahim moo la fa yóbbu bu fa dem mukk ngir beneen soxla dem fa ngir Cheikh Ibrahim boo demee ngir Cheikh Ibrahim mooy dem nga ngir Cheikh Tidiane dem nga ngir yónnante dem nga ngir yàlla xam nga dafa amoon benn taalibe baay bu ñuy wax muy Abdoulaye Jéeji ba waaye juri Muhammad wuld Abdullah daf doon wax mu ne yow taalibe bi bul bëgg yàlla gaa yi téye seen gémmiñ bul bëgg yónnante bul bëgg Cheikh Tidiane ñu téye gémmiñ mu ne leen bëgg leen bàyyi rek ñu ne ko lu tax loolu mu ne yow soo bëggee bàyyi da nga fa fekk Cheikh Tidiane da nga fa fekk yónnante da nga fa fekk yàlla ndax bàyyi mënoo koo bëgg te bëggoo Cheikh Tidiane mënoo koo bëgg xam nga bala nga nekk taalibe bàyyi fa nga nekk taalibe Tidiane bala nga nekk taalibe Tidiane fekk nga nekk jullit kon léegi daf la koy tënkal ne la demal ci bàyyi rek mooy xeggee ci bàyyi fekk nga fa ñëw ñëpp am nga ñëw ñëpp boo amee bàyyi am nga ñëpp mu nekkoon rek oustaz Pape Makhtar Diouf Cheikh Moussa Soxna di muhaddam yarkat moom itam ma ngay woo taalibe yi ci bés bu màgg boobee laata rek moo wax ci Mambay ak ci weeru Rajab ba léegi ci waxukaay soxna Ngoné Ndiaye Reine di wax ne ñu ngi jublu si bés bu màgg muy judd Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ca Taïba ci rajab bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na géej gu nekk biir aljanna ñu ngi ko tuddee rajab moo gën a weex soow moo gën a neex lem ku ci oor benn fan yàlla dana la nandal ci géej googa ñu ngi am yaakaar ne barke booba moo nekk ci weer wi ba Mawlana Cheikh Ibrahima juddoo fa muy 15 rajab tolloog samedi bii di ñëw incha allah ñu ci oo taalibe yëpp ndax màggali judd Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu yaakaar naa nga ne lu nekk ci sant yàlla la pour ñun taalibe Baye ndax xéewal gi ñu Baye defal te Baye wax na ne foofu la juddoo bi mu juddoo foofu yàlla may ko fattu mu indiwaale xam yàlla nekk ci berso mboolem góori xëy bu yëpp ñëw foofu jaayanteeg moom nangul ko atteem te loolu yàlla moo ko may wax na itam ne yow yàlla wan fahuna jamia man qasadani yow yàlla nga jëriñ képp koo xam ne ñëw na ci Taïba la ca gën a neex mooy lam ibbee xasida bi rabbil ibadi xaafira zunubi wa qaabila tawbi li taqbal tawbi bi tayba jiituka yow yàlla yow mi nga xam ne ku tooñ bu la baaloo nga baal ko yow yàlla yow mi nga xam ne ku ñàkk bu la ñaanee nga may ko ku dawoon bu ñëwee nga jëlaat ko ñëw naa fii ci Taïba jublu si la damaa ñëw pour lan mooy damaa ñëw pour sàkku si pour tuub pour dellusiwaat ci yow ñaan fa ay ñaan yoo xam ne képp kuy dem Taïba da nga xam ne fii njëriñ la ñi ngi soññu taalibe yëpp fu waay mën a nekk bu mu wax ne nam am na ngànt na ñëw Taïba ñëpp war a ñëw damay wax ne taalibe yi léeg-léeg ñu xaw a juum da nga gis muxaddam bu am programme yëgal la nga jugee ko fu ne dem sa xarit am programme nga dem buñ ne bàyyi ziyaare nga toog buñ ne gàmmu Taïba nga toog te bàyyi moo waral lépp loolu yaakaar naa ne war nañ cee buuralaat itte Taïba ñëpp a war a ñëw ñëpp kenn war ta des. lam ci yokk rek mooy wax ñu nan la taalibe war a demee Taïba buy génn këram ak bu demee ba jib Taïba ngir rek lépp lu mu fa ñaan rek yàlla mën ko koo nangul Cheikh Moussa Soxna ma nga cay tontu ay laaju soxna Ngoné Ndiaye Reine kon ñu ngi oo taalibe yëpp fu ñu mën a nekk nañ ñëw màggal sa juddu Mawlana Cheikh Ibrahima boobu ngir ne ñun lépp luñ mel lépp luñ xam lépp luñ am Baye moo ñu ko defal loolu daal la ñuy sës mboolum taalibe. foofu ñëw bàyyi la nga dolli ci mooy par rapport ak taalibe bi buy ñëw ci pays sëriñam foofu ca Taïba te bëgg am njëriñ naka la fa war a ñëwee. voilà mu nga liñ bëgg mooy taalibe bi buy ziyaare ji na yéene d'abord sa kër gi ngay déparé nga jàng fàtte ñetti saat fàtte ne fas naa yéene dem Taïba màggali juddu Cheikh Ibrahima mi nga xam
xam ne moo def nangam sant yàlla nga nodd ba nodd gi jeex nga commencé nag fas sa xol gis sa aajo di julli ci Yonent bi di dem soo demee ba jub Tayba rek liqaamal soo demee ba jub fi Baay juddoo nga jàng Tahiyyaatu lillaahi Zakiyaatu lillaahi soo paree nga taxaw foofu jàng Fatiha jàng fukki Lixlaas ak benn ak fukki saat Fatiha addiyal ko Cheikh Ibrahim ñaan sa soxla yëpp bur bàyyi dara soo ko defee lépp loo fa ñaan yàlla dina la ko may nga fas nag màggaayu Cheikh Ibrahima xam-xamam itteem ci Yonent bi itteem ci lislaam lim doon def yëpp nga bàyyi ci xel di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko addiyal te du la yàqal liggéey du la yàqal dara loolu nga nekkee ko ba heure yi nga fay def wala minute yi nga fay def nga delluwaat yaakaar naa ne soo koy def di nga gis ne yàlla dina la may njëriñ incha allah. salaatu ban salaatu la wala salaatu boo mën rek. salaatul fatiha moom moo gën ci salaatu yi ndax moom la Yonent bi jox Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu soo ko mokkalul nga def bi nga mën allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim waaye salaat fatiha moom mooy bi gën ci salaatu yi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. mi ngi noonu ñaar fukki simili ak juróom-ñeent moo bootu ci gannaaw juróom-ñeenti waxtu fële ca école Saint-Joseph ñu waxtaanee rek beneen diine muy diine chrétien ñoom itam ñu ngi ci wàccaayu bëccëg ba ñu jagleel ndaw ñi ci àddina wërngal këpp ñu nar ko defee fële ca Saint-Louis ñu war a bàyyeekoo nag fu ne ci biir réew mi ak ca bitim réew luñ ko nar a def itam daañu ñaax ndaw ñi ci Barça wala Barça xajaare ko rek ci wàccee li nga xam ne rek moom mooy croix bi ci géej gi muy bëccëgu JMJ bi waaye itam daañu leen ñaax ba ñu mën a toog ci li nga xam ne rek moom mooy réew mi tekkee fi avec Christophe Ndong directeur des œuvres diocèse bu Kaolack ma ngay tontu ay laaju Cheikh Tidiane Diagne. thème bi ñu war a waxtaanee ren mooy ceux qui mettent leur espoir dans le Seigneur marchent sans se fatiguer donc dañu fàttali ne suñu yaakaar ak suñu ngëm dañ ko aj ci Christa bi te lu mën a tax ba tey war ñoo xaddi war ñoo bàyyandeku war ñoo sonn ci di ko topp saa su nekk ak fu nekk te thème boobu léegi li ñu war a waxtaanee ak jeunes yi nga xamante ne ñoo nar a daje ca Saint-Louis pour journée mondiale de la jeunesse yi la. ñu toll ci ñaata. donc pratiquement suñu xayma lépp ci nar a bawoo ci gox-goxaat yi ci diocèse Sénégal yi ak ñu nar a bawoo xëy na sous région bi ñu limagul waaye suñu limee rek ñi nga xamante ne xëy ñu ngi nar a bàyyeekoo file ñu ngi ci presque 30 000 jeunes sans calculer nag ñi nga xamante ne nañ jógee ci sous région bi xamaguñu ñaata la ñuy doon waaye délégation yi nar a bawoo Guinée Gambie Mauritanie Mali Cap-Vert délégation Côte d'Ivoire ak Burkina Faso waaw dañ ci waxtaane bu baax a baax liggéey ci loolu tamit nekk na li nga xamante ne tey soxal na jeunes yi te jàng tam war na ci am kàddu war na ci am li nga xamante ne xëy na tey mooy li mu war a fu mën a fësal ci loolu ñu gis ne ci li ñuy amal ci journée mondiale de la jeunesse dina am pàcc bu ñuy amal ni ki waxtaan ak jeunes yi monseigneur yi amal waxtaan ak jeunes yi kon na nekk tam thème bu am solo bu nga xamante ne xëy na mënuñ ko ñàkk waxtaane ngi tam yee xale jeunes yi yee waat leen te gën leen yóbbee ci gën a mën a bàyyee xel li nga xamante ne xëy na moom la ñuy dëgmal wala ñu toog seen dëkk te loolu dina dëkk nga xamante ne dañ ko mandargal ci ba ñuy dalal croix de JMJ bi chaque événement journée mondiale de la jeunesse bi croix JMJ dafay teew joñ ko jotlante diocèse de diocèse donc waa Dakar dinañu andi croix de JMJ bi te ni ñu koy wàccee ci ni ñu ko xalaatee mooy ne dañ koy jëlee ci kaw ànd ak armée de l'air wàccee croix bi jaar ci dexu Saint-Louis bi su croix boobu wàccee waa Saint-Louis dinañ ko jël ci gaal nga ñu fàttali ne gaal googu nag jëlee ko ci gaal gi donc ngi yóbbu ko ci tefes gi managal ne jeunes yi war ñoo jël gaal ngir dem barsàq mbala feneen xëy na fa ñu mën a ñàkk seen bakkan waaye dañu mën a topp ak yaakaar ak ngëm ngir mën a suuxat seen nekkin file ci réew Sénégal. loolee lépp nag ngir mu antu ñoo ngi woo gouvernement bu sunu gaal ngir mu dugal ci loxoom taxaw ndaw ñi nga xam ne ñoo nar a bàyyeekoo ci diocèse bu Kaolack waaye itam jàmmi Sénégal ñeel élection yu ñuy waajal daañu ci ñaax ndaw ñi yee leen ci waajal leen ci bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey di Abi Christophe Ndong ak Cheikh Tidiane Diagne. ñu fàttali ne ci ndaw yi ndeke dañu waajal élection yi xëy na ñenn ñu ngi ci kuréel politique yi waaye ngir ñu gën a ñaax ndaw yi jeunes yi nga xamante ne nañ daje Saint-Louis ngir tam ñu am taxawaay ci seen nekkinu chrétien waaye tam ci biir société bi nañu amal tam lu ñu leen waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci élection yi gaz suñu seetloo sax déjà tendance yi ak liy lëmbee àdduna si li lëmbee déjà waxtaan yi ak ñi gis ñen ñu ngi laam-laamee ndax élection dina am du am ndax dina jaar yoon ndax du jaar yoon ndax sax xëy na jàmm dina wéy am déet moo tax ci loolu ñu ngi ciy ñaax déjà ndaw yi ndax waajal leen ndax tamit jàmm ji nga xamante ne moom la ñu bëgg te jàmm ji ñuy séntu ñoom tam ñu nekk ñi nga xamante dañ ko saytu ci seen nekkin seen waxin seen doxalin ñu am lu ñu war a mën a moytu ak lu ñu war a mën a sàmm ci kaw ba ñu jëm ci élection yi le mooy xëy na sax bañ a dugg ci yenn débat yi wala tam bañ a
am yenn doxali ñu am ci li nga xamante ne xëy na jaare ko ci réseaux sociaux yi waaye ñu ngi war a mën a am seede ngëm ngi wane ne tey li leen war nañ ko mëttali ni ki citoyen waaye ci jàmm ak di nga xamante ne moom la ñuy séntu ngir suñu réew Sénégal. lu ngeen di xaar ci gouvernement bi ci bëccëg yi ngeen nar a amal. waaw ñu ngi woo gouvernement bi tamit tax ñu jàppale ñu ci événement yi la ndeke tamit événement national la te mu naan sax international su ndeke dañuy woo waa sous région bi ci journée mondiale de la jeunesse yi gaa faral nañ ñu jàppale ci activités yu bëri événement yu bëri waaye bi léegi tamit war nañ ci gën a ñaax gouvernement bi gën ca dugal loxoom ndeke événement bu rëy la boole 30 000 jeunes du lu ndaw ci loolu kon dañuy ñaax gouvernement bi rawat na sax si gox-goxaat yi suñu communes yi fële ci Kaolack autorités yi ñu jàppale ñu ñun jeune Kaolack waaye jeune diocèse Kaolack ngir tam ñu mën a dem fekk ji suñu yeneen naataangoo fële ca Saint-Louis mën a dund ak ñoom journée mondiale de la jeunesse yi donc ñu ngi woo waa gouvernement bi ñu ngi woo waa service public yi ñu ngi woo tamit yenn nekki ñi nga xamante ne tey am nañu xëy na yitte ci ndaw Sénégal rawatina politiciens yi waaye tamit yenn autorités yi ak yenn homme politique yi ak sax yenn responsable yi nga xamante ne xëy na tey seen kaamaaga mën na leen may tey ñu ne naa jàppale ndaw ndigee sama bopp laa koy defal sama réew laa koy defal ñu mën a jàppale jeune chrétien au diocèse du Kaolack. xabaar yi bitim réew. xibaaru bitim réew Aline Badara Diop maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax Ndeye Khady Sadio xibaar bitim réew yi. des koy door rek ci réew bu Mali wax ci benn effondrement mine d'or boo xam ne mu ngi am foofu ca bët sow bu réew bu Mali li ni mel nag tax na ñu nemmeeku du tollook juróom-ñaar fukki doomu aadama yoo xamante ni ñàkk seen bakkan mbir yi ni mel ne mu ngi am ca àjjuma gi ñu génn ci noonu nag nag di démb ci àllarba gi lay ci lañu dëggal bele xibaar ci njàppandalu jor ñi nga xam ne dénk wàllu mine yi foofu ca réew bu Mali moom mi leen nag dëggal doomu aadama yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan seen li mu toll ci juróom-ñaari fukk doomu aadama li nag mën nañu wax ni moo duppee si jéey bi nga xam ne am na foofu ca réew bu Mali. xabaar yi bitim réew. wax ci beneen mbir dem ca réew bu Allemagne wax ci dawalkatu autorail ñoom moom la jamono toll nag dañoo banque seen loxo lànk ne duñ liggéeyati grève bi ni mel na ñu ngi ko door da nga di démb ci àllarba gi lii mu fas yéene doon nag juróom benn fan yoo xamante ni des na banque seen loxo wàllum dem beeg dëkk bi nag ci autorail yi moom jamono toll mu ngi commencé takk tembi te buñ moytu nag dina affecté bu baax a baax ci wàllum koom-koom foofu ci réew bu Allemagne ndax ñoom ñi jàpp nañu mbir moom la desee gën a yaatal ci yeneen secteurs yi nga xamante ni ñu ngi bokk ci wàllum koom-koom bi foofu ci réew bu Allemagne seen i ñaxtu na bokk na ci seen salaire yi nga xamante ni dafa tardé rax ci dolli nag seen bëgg-bëgg bokk na ci lool ñu yokkal leen seen ndàmpaañ. xabaar yi bitim réew. wax si jéey bi nga xamante ni am na ci hélicoptère militaire yi nekk foofu ci réew bu Russie ñoom ñu ne nag doon transporté yi ay prisonniers ñoo xamante ni ay ukrainiens lañu ginnaaw bi nga xamante ni roppalaan boobu lay jot na daanu benn doomu aadama nag mujjul ci jéey bi ni mel seen lim na tolloo ci juróom-ñaar fukk ak ñeenti doomu aadama te ñu nemmeeku suñu toll nag juróom benn fukk ak juróom ñoo xamante ni ay prisonniers lañu dëkk ca réew bu Ukraine jamono toll nag jaww ñi nga xam ne dénk wàllum défense bi foofu ca réew bu Russie moom mu ngi joxoñ baaraama tuuma ni réew bu Ukraine seen loxo laal na ci mbir mi ni mel ndaxte jàpp nañ ba tey moom seen diggante moom jàmm ji di kàttagut wante ci fàttali mbir moom mu ngi am ci région bii di Belgorod nekk frontière ak réew bu Ukraine. xabaar yi bitim réew. ñu jeexale xibaar bitim réew ci tukki nemmeeku bi nga xamante ni njiitu réew bu Iran amal na ko di Ibrahima Raisi te ki ko dalal nag du kenn ku dul naataangoom bi lee da njiitu réew bu Turquie di Recep Tayyip Erdogan ñu ngi ni démb nag ci àllarba gi lii ca Ankara li gën a fës nag ci tukki nemmeeku bi ni mel bokk na ci indi saafara ci fitna bi nga xam ngi am ci diggante réew bu Israël ak réew bu Palestine ginnaaw bi nga xam ne jàppoon na nag tukki nemmeeku boobu lii foofu ca réew bu Turquie ñaari yoon nag ñu jot ko gàntal waxtu bi ñu toll nag moom Ibrahima Raisi doon njiitu réew bu Iran mu ngi foofu ca réew bu Turquie ngi kat amal ab tukki nemmeeku des na ci àdduna wàllum kaaraange nga xamante jamono toll te noonu takkate bi lool ca Moyen-Orient waaye tamit fitna bi nga xam am ci diggante yi réew bu Israël ak réew bu Palestine. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm lu baax a baax Ndeye Khady Sadio fii li yemali ci xibaar bitim réew yi jàmm ñu xëy yéen ndokk yàlla nañu ko fanaanu di ñaanal askan bi màggalu Poroxaanu jàmm ba fet incha allah. xabaaru tàggat yaram. xabaaru tàggat yaram fan lañ koy dooree Serigne Moussa Kane. xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak Kokan bay am jamono yi ca Côte d'Ivoire jeex na tàkk nag Côte d'Ivoire sax mooy laaleeg gaynde yu Sénégal altine ci huitième de finale yi ginnaaw bi Maroc daane démb réewum Zambie benn bal ci dara huitième de finale yooyu sax dina door samedi ji bu juróomi waxtu jotee Angola
dina ci laaleeg Namibie bu juróom-ñetti waxtu jotee Nigéria Cameroun mooy choc bi ca dimanche ca nag Guinée équatoriale ak Guinée ñaari Guinée yi ñoo laale bu juróomi waxtu jotee ginnaaw bi mu tawoo démb ak réewum Afrique du Sud ndam demul ndam dikkul Tunisie moom mooy mondialiste bi nga xamante ni moom la ñu njëkk a éliminé ci phase de groupe Coupe d'Afrique des Nations bu ren ji nag loolu moo waral sax ki nga xamante ni moom mooy seen entraîneur di Jalel Kadri moom nag démb dafa tekki nomb tànkam ci bopp équipe nationale bu Aigle Carthage yi beneen dàq bu ñu dëggal démb moom mooy Jean-Louis Gasset nekkatul nag ki yore waa Côte d'Ivoire ci ab bataaxal bu bàyyeekoo ci fédération ivoirienne bu football kii di Ernest Faye moo nekkoon sélectionneur entraîneur adjoint moom nag la ñu tabb ngir mu yóbbu Côte d'Ivoire ci li des ci compétition bi ci Coupe d'Afrique des Nations ñu des ba léegi ca Côte d'Ivoire ginnaaw jàppante yi amoon nag ci diggante Maroc ak RDC Congo nag ñu ni kii di Walid Regragui di entraîneur bu Maroc moo indi li nga xam te ni moom mooy coow li moom nag CAF génne na ab bataaxal démb aj na ko ñeenti match yoo xamante ni ñaari ci sursis la kii di Regragui nag bu weesoo aj gi ko aj ñaari fédération yi bu nekk dina jox ko ci ab gafa gam jébbal ko ñi nga xam te ñoom ñooy waa CAF ci ab amende boo xamante ni teg nañ ko ci seen kaw noddu ñu dem ca Tugal Coupe de France 16e de finale démb ñi di waa Montpellier nag dañoo lapp yu métti ñi di waa Feyenoord ñeenti bal ci dara Ligue Cup demi-finale retour yi nag Fulham ak Liverpool dañoo tëw dem ndam demul ndam dikkul ku nekk benn bal nga dugal sa morom waaye Liverpool moo mujj qualifié ndax ca ale ba ñaar ci benn la ko daanoon Coupe du Roi quart de finale nag Mallorca daf cee génn ñi di waa Gérone ginnaaw bi moo ko daanee ñetti bal ci ñaar tey ci ngoon beneen quart de finale bi nag dina dox ci diggante Atlético Madrid ak Séville FC bu juróom-ñetti waxtu jotee ca Allemagne Bundesliga bi fukkeelu bëccëg bekk ñetti demu Bayern Munich dafa daan Union Berlin benn bal ci dara ma ngoog li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. ci yéene kaay yi El Hadji Seydina Omar Cissé lañ ci àndal. laan bikum njiiti réew mi Macky Sall fa dalal lenn ci candidat ya nga xam ne fañ leen a seppi ci parrainage bi ca pale ba niki démb yéene kaay yi nag fa ñoo xëy di ñu nettali la xam ca ndaje ma Sud Quotidien ne faa leen di wax secret audience ba L'Observateur mel ni ko naan ko waa dooma may ngir yàlla man ma joxe détails yi comme yow ci secret nga nekk yow seetal gaaña bañ jàkkaarloo njiitiram Macky Sall fa ñoo sàkku ci moom ñu xoolaat doxalinu parrainage bi jubbanti ko ndax fa bëri lu ca jaarut yoon fañ caa yokk sàkku ci njiitiram Macky Sall ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye mu génn kaso ndax comme candidat la fa war a def campagne ñu ne déeta waayeti fa ñoo sàkkuwaat ci njiitiram Macky Sall ñu bàyyi Ousmane Sonko mu génn kaso Karim Wade tamit tere giñ ko tere bokk ci wote yi fa ñoo jàpp na jaay doole te loolu ñoom ànduñ ca Vox Populi dëggal ko ne gaañi kay fa ñoo sàkku Karim Wade ak Ousmane Sonko yépp ñu bàyyi leen ñu bokk ci wote yi ba pare Bassirou Diomaye Faye ñu bàyyi ko mu génn kaso def campagne ndax mënoo nekk candidat ba pare ñu téeli ci kaso gi lu jëm nag ci dàq wote yi toxal ko ñoom waxuñ ko fa de Cheikh Dieye nee na ñoom waxuñ ak njiitiram Macky Sall lu jëm ci ay toxal woteeg lu ma la mënta wax déedéet fa ñu war a respecter calendrier électoral bi maanaam fa ñuy amal wote yi le 25 février fa caa yokk ne ñun xam nga fa ñuy dajeeg société civile bi di leen wax li ñu naqari ci réew mi noonu lañ amee sañ-sañ waxtaan ak njiitiram Macky Sall tamit dajeeg moom wax ko lu ñu naqari ci réew mi moo tax ñu def ko l'évidence yéen a kaay dëggal ko ne wàllu toxal ay wote ñoom ñëpp kenn waxul ko fa sax lu jëm ci loolu te mooy yéen a kaay ne bi ñu waxee li leen naqari ak li ñu bëgg yëpp nag ba pare njiitiram Macky Sall fa koo bind ne waa baax na danaa leen tontu fan yi Vox Populi na ko xëy xaaral defal ndànk am na loo xam ne njiitiram Macky Sall tontu na leen ca saasi yow seetal biñ ko waxee na ko fa ñoo bëgg nga bàyyi Bassirou Diomaye Faye mu génn kaso def campagne xam nga lu mu leen tontu fa leen a wax ne wax leen ay avocat am ñu sàkku liberté provisoire bàyyi bi nekkandiku suñ bindee man danaa wax ministre de la justice na ko bul bañ bàyyi bi nekkandiku googu avocat yi sàkku déedéet bàyyil mu jàll léegi su boobaa nag àttekat yi suñ ko bàyyi rek mu génn def campagne lu jëm nag ci mbiru Ousmane Sonko mu génn kaso loolu mu ngi ci loxoy yoon mënuma ci dara te awma benn problème personnel ak Sonko waxuma la ak Diomaye loolu njiitiram Macky Sall tontu leen ma nga ca L'Observateur ak Tribune yéen a kaay ba tey Tribune yéen a kaay ne waaye man faa jaaxle audience boobu waa PDC da ndeke bokkoon nañ ci dem nañ ca pale ba te ñoom seen waa ji Karim du bokk Le Quotidien yéen a kaay na ko moo tax gars yi fa ñoo bëggoon a régler ay faay sant Mayoro Faye ma nga xam ne moo fa teewaloon PDS te ndaje ma moom la yéen a kaay bi jëfandikoo ngir wax càkkutéefu gaañe ci njiitiram Macky Sall ñu bàyyi Diomaye Faye ak naka noona ñi nga xam ne dañ leen a tëj kaso te politique a tax prisonnier politique yëpp ñu bàyyi leen ñu génn ba pare tamit fichier électoral bi fañ ko war a joyanti ndax fa ñoo wax ne lu ëpp benn million gu sénégalais yoo xam ne wote nañ ci wote yi weesu fi mu toll ni nekkatuñ ci fichier bi bésu wote yi mën ngaa dem pour wote rek ñu ne la sa tour nekku fi loolu nag fañ ko war a defar bala ñoo wote bés bi yéen a kaay ne waaye ndaje moomu ñu am ak njiitiram
njiitiram Macky Sall tax na mbootaayu candidat yooyu nga xam ne fañ leen a sepp ci parrainage bi fi mu toll ni fa ñoo réeroo fa xam ñu d'accord na fa ñoo war a dem gisee njiitiram Macky Sall xam ñoo xam ne d'accorduñ ca Bougane Gueye Dany moom fa attaqué dugg Mimi Touré ci ni mu doxalee ci yëf yi fa ko ñaawlu de enquête yéen a kaay ne audience bii kay fa tasaare féewale opposition bi ku jégi rawatina candidat yooyu nga xam ne parrainage bi moo tax bokkuñ ci wote yi 24 heures yéen a kaay dëggal ko ne réeroo gu métti waaye parti yi nga xam ne ñoo gën a mag kàngam yooyu ñoom ñëpp d'accorduñ ci ñu toxal wote yi Mary Teuw Niane ak Mimi Touré Bougane ak capitaine Touré info yéen a kaay feelu ko na ko ngonk yi ci ku jégi fa ñoo bañ ba tëdd ci naajoo ne fii kenn du fi toxal ay wote ba ci sax société civile bi Birahim Seck Guy Marius Sagna moom xam nga lan la wax ne njiitaram Macky Sall bu mandaam bi jeexee benn fan du ko fanaan ca palais ba pour muy leer Mimi Touré Bougane Amsatou Sow Sidibé ñoom ñëpp ne kenn du fi toxalee ay wote Vox Populi mel ni ku naan leen na seen xel dal su fekkente ne candidat yooyu fekke woon njiitaram Macky Sall fa ngeen a ragaloon ne fa ñuy waxtaan ak njiit réew mi ngir ñu toxal wote yi loolu moom amutu duñ fa sax waxu toxalu wote xalaatuñ ko lii yéen a kaay mel ni ku naan man daal faa foog ne ñi nga xam ne fa ñuy xalaat naan wote yi fañ koy toxal man faa foog ne daal fa ñuy nelaw toxal wote yi mën a tuta nekk fi mu toll nii xanaa xamule ne Sénéra altine bii woolu na mbooleem candidat yi ñaar fukki ya ngir ñu dajaloo waxtaan jàll ba ñu jàll ca RTS ci campagne bi couverture bi doxalin bi ñu defar ko beneen bi ci topp le 4 février bii ci la campagne bi tàmbali jeex le 23 bañ leen a dem préparer ji campagne bi rek ngeen nekk fi di wax waxu ay toxal wote le mandat yéen a kaay ne candidat njiitiram Macky Sall muy Amadou Ba moom de fi mu toll ni xam nga ci lu nekk fay wër ci ay gàmm ak ay màggal ak xew-xew diine yi daal ci lay wër waaye fay xett nag boobaale yow seetal Amadou Ba dem na Medina Baye seeti ji xalifa général ba lépp jëm ci gàmmu Taïba Niassène ga ñu ne déetawaay lu ko jiitu dem na Poroxaan ca màggal ak soxna Jaara ga gisee xalifa ba ak yeneen xew-xew diine yoo xam ne ma ngi cay dem ña fas yéene dem ci assemblée nationale mooy député yu PDS yi xam nga fa ñoo sàkk woon ñu amal enquête ci assemblée nationale ci leen ci attekatu conseil constitutionnel yi nga xam ne fa ñoo jàpp ne fañ leen a ger ba tax ñu ne Karim Wade du bokk léeg si ko yéen a kaay ne bureau assemblée nationale nag tey la ñu lijjanti yëf ya yéen a kaay bi ne waaye yëf yi moom gaaw na di am na ñoo xam ne dugal nañ càkkutef yi ni mel ay mois kenn faalawul leen bii moom dugg rek ñu fas yéene koo càmbar loolu mooy fast track l'observateur na haay faa lay xamal leen gis nga ñii fa ñu sonal seen bopp rek ay commission d'enquête parlementaire benn njëriñ du ko xam ay attekat conseil constitutionnel man faa foog na ñi daal fa ñoo yëgul li xew ka yëg la xew te Idriss Seck def ko mooy info yéen a kaay ba tax fa ñu ko wax mu ne Idriss Seck daal fa tàllal loxo maire bu Thiès Babacar Diop ngir ñu ànd ci wote yi waaye fa mel ni Babacar de nee na partem ba lay déglu buñ ne waaw mu dem buñ ne déedéet mu toog kay ñu bëri jàppoon na toog na ca Coupe d'Afrique ba muy organisé mooy Côte d'Ivoire waaye mujj naa qualifié de te Sénégal lay dajeeg nag altine bi di ñëw ba tax Le Soleil yéen a kaay na jongante bu nar a métti neex nag lay doon stade yéen a kaay na ko faa lay xamal leen gis nga Sénégal gii juróom-ñetti bii la dugal ci ñetti match premier tour bi tax na fi mu toll nii waa Côte d'Ivoire ya ak équipe ya des ca Coupe d'Afrique ba yëpp fa ñoo jàq tiit ragal Sénégal fi mu toll nii ñoom ñëpp moom la ñu moytu ñi war a moytu dëgg nag mooy chauffeur yi daw ci kaw tali bi ndax accident yi fa bari turbine yéen a kaay ne màggal ak Poroxaan gi accident bu métti boobu amoon ca yoonu Gossas Diourbel ba ndeysaan fukki doomu aadama ak ñett ñoo ci ñàkk seen bakkan juróom-ñett yi fa ñoo faatu ca tàng-tàng ba ñett ñi fa ñoo faatu ginnaaw bu ñu leen rawalee hôpital ak yeneen ñaar yu ci yokku Libération moom fa xëy di ñu xamal ne Abdou Mbaye moomu nga xam ne fa rendi woon fa xeet Abdou Diaw ba mu faatu ñàkk bakkanam ca Seras la waral mu rendi ko nag faa leen koy wax yaw seetal fiiraange gu métti moo tax mu rey ko ndax ginnaaw bu ko takk der yi jàppee moom Abdou Mbaye ca kanam enquête kat ya fa wax dëgg na leen Abdou Diaw faa ko rendi fa xeet man la li tax ma rendi ko nag mooy faa njortoon ne fay génn ak sama jabar maanaam fa bëggante di ngorowante ak sama jabar ci suuf secret te kenn yëgu ko samedi ma ñëw na ko yow nag faa lay rey boo moytuwut faa bëgg nga bàyyi sama jabar altine ci laa ko rendi fa xet waa ma ne man de soo waxoon ne faa leen bett faa leen a gis faa leen a jàpp sax ñu ne waaw waaye njortu rek te boo ci amul lu leer sax fasa sa jabar mu dem sëy ak waaja wala nga kalaame ko ci yoon fajal la moo gën nga rendi ko donte nag jabaru jàmbur moom bala sant jaajëfal leen mbokk yi ci ànd beeg teewlu bi la référence internationale jaajëfal ku baax a baax moom ko du sekk madame Keneme mi nekkoon ci xale léegi yéen ñi fari woon ci déglu bi tam kenn dalul jàmm dañ leen koy ñaanal di ko sàkku ci yéen jaa ngeen jëf. Le journal Ndeye Khady Sadio.